tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog doyen des juges d'instruction ci réew mi di Sénégal ñu ko daan auditionné bépp question buñ ko posé woon tontu woon na si sauf xaalis bi nga xam ne daa am ñu ko koy financé ngir muy daal di jéem a déstabiliser sécurité nationale bi ci réew mi di Sénégal coo loolee ni mu demee moom mooy que ne doyen des juges d'instruction ginnaaw ba mu daan jàkkaarloo kii di Badara Gadiaga daf koo xamaloon que ne luñ koy njëkk a toppee ci dossier bi moom mooy diffusion de fausses nouvelles discours aux bonnes mœurs et offense à une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du président de la République ba noppi daal di yëkkati ay laaj daal di koy jëmale si li ni mel doyen des juges d'instruction lu mu njëkk a daal di laaj kookee di Badara Gadiaga moom mooy mu daal di koy expliquer lan la dippee yaxantaan bi nga xam ne da ko doon yëkkati ci émission jàkkaarloo bi mu mujj di ko doon teg ci ndoddu premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel lu ci Badara Gadiaga tontu woon doyen des juges d'instruction moom mooy que ne yaxantaan du lenn lu dul daan bi nga xam ne moom lañ tegoon ci ndoddu premier ministre bii di Ousmane Sonko. te muy corruption de la jeunesse waaye tamit ginnaaw loolee doyen des juges d'instruction laajoon na kookee di Badara Gadiaga lan la bëggoon a wax ginnaaw ba mu waxee xale bu jigéen bu ndaw bu xalamam waxagul. si li ni mel lu ko Badara Gadiaga tontu woon moom mooy que ne kàddoom yooyee benn terme rek lay daal di désigner ci mot français te moom mooy akub xale bu jigéen bu mineur nee nag mineur ci terme olof day tàmbalee. ci 18 ans jàpp 21 ans ginnaaw li ni mel juge d'instruction bi daal di wëyal daal di laajte kookee di Badara Gadiaga lu sabab mu daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu fekkoon ne États-Unis lañ daal di nekk dañ koy tere mu daal di tëju ak propre doom bu jigéenam bi nga xam ne moom moo ko daal di sukku jur. si li ni mel tamit Badara Gadiaga lu mu ci tontu woon doyen des juges d'instruction moom mooy que ne dafa daal di sukkandiku. ci daan bi nga xam ne moom lañ daal di daan premier ministre bii di Ousmane Sonko te ñu daal di koy dippee corruption de la jeunesse ne ci li ni mel la sukkandiku woon ba daal di yëkkati kàddu yooyee daal di koy wax. ginnaaw loolee doyen des juges d'instruction daal dinay xamal kookee di Badara Gadiaga que ne ginnaaw bañ jëlee ñetti chef d'accusation yooyee mu njëkkoon a tudd daal di koy teg ci ndoddam am na beneen dossier judiciaire buñ ibbiwaat daal di koy jëmale ci ndoddam te ne. lu sabab ñu daal di ibbiwaat beneen dossier judiciaire daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Badara Gadiaga moom mooy que ne kookee di Badara Gadiaga ginnaaw bañ ko tegee loxo ci yoonu réewu Sénégal dañoo ibbiwoon ay enquête te enquête yooyee waa cybercriminalité ak waa DIC ñoom ñoo àndoon daal di koy amal ne ci enquête yooyee nag ñu daan amal dañoo daal di gis que ne Badara Gadiaga dafa daal di ibbi akub société daal di koy dippee GSIE ne société boobee nag moo ko daal di tijjee ci banque atlantique ne tamit société boobee nga xam ne Badara Gadiaga daal dina koy dippee GSIE enquête yi nga xam ne moom la waa DIC ak waa cybercriminalité di daan amal daal dinañuy révéler que ne société boobee daal dinay jot lu tolloog 9 millions de francs CFA ci diggante 4 mai jàpp 29 juin ci réew mi di Sénégal waaye tamit doyen des juges d'instruction xamaloon na Badara Gadiaga que ne xaalis boobee mu daal di jot moo ngi ko jotee ci akub compte boo xam ne akub compte Orange Money la ci réew mi di Sénégal ne li ni mel moom moo sabab enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk cybercriminalité ak DIC daal di sàkku ci moom ngir ñu daal di koy may ngir mu daal di ibbi akub dossier judiciaire si li ni mel ndax ñoom dañoo daal di njort que ne Badara Gadiaga day jot ay financement yoo xam ne dañ koy daal di digal ngir muy amal ay propagande maanaam di wax lu boorul ngir daal di fi andi akub instabilité sociale. ginnaaw loolee le doyen des juges d'instruction daal di laaj kii di Badara Gadiaga fan lay jëlee financement boobee kañ la daal di samp entreprise am boobee ak yan information la mën a daal di joxe ci li ni mel waaye nag kookee di Badara Gadiaga dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne du tontu doyen des juges d'instruction ci ay xaalis boo xam ne da koy daal di jot ndax ne en réalité luñ koy toppee ci réewu Sénégal du lenn lu dut akub dossier politico-judiciaire
ginnaaw nag ba Badara Gadiaga campé ci position boobee bañ a tontati doyen des juges d'instruction si le doyen des juges d'instruction nammee woon a jël ndogal ngir ñu daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal waaye nag pôlu avocat wu Badara Gadiaga yi nga xam ne kii di Omar Youm moom moo leen daal di jiite ci réew mii di Sénégal ngir daal di contrer ndogal loolee doyen des juges d'instruction namoon a jël daal di koy jëmale seen client boobee di Badara Gadiaga li ni mel moom moo sabab ñoom ñëpp ñu daal di génnandoo daal di boycottendoo audition boobee nga xam ne ñoo ngi ko doon assister depuis ba mu tàmbalee ba fu mu yemoon. loolee moom moo sababoon doyen des juges d'instruction desoon moom kese ak Badara Gadiaga ci salle d'audition bi te ci condition yooyee doyen des juges d'instruction du mën a daal di placer kookee di Badara Gadiaga en garde à vue ndax bu amalee li ni mel avocat wu Badara Gadiaga yi après mun nañ koo cee daal di topp si liñ dippee vice de procédure ndax seen client bi ginnaaw bañ koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal benn avocat am assisté wu ko woon. li ni mel nag moom moo sabab doyen des juges daal di obligé daal di waxtaan ak avocat Badara Gadiaga yi ñu daal di dàq audition bi war koo amalaat ci lundi bi ñu jëm ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di Abdou Mbow di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne déclaration bu mujj bu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal day firndeel que ne kookee day waaj akub gatsa moom ak président de la république bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. si li ni mel kii di Abdou Mbow ne ci déclaration bu mujj bu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal ne daal dina ciy wone véritable nature am ak véritable nature waa parti bii di Pastef ne foofee tamit mun nañ faa daal di jaar daal di comprendre lu sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko di doon dugg ci diplomatie Sénégal bay jël ay prérogatives yi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek moom moo ko war a daal di amal te moom mooy mu bañ a daal di contresigner ay nomination yi nga xam ne kookee amal na ko ba noppi. waaye tamit kii di Abdou Mbow daal di wëyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci dernière déclaration bi mu daan amal dafa songu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy xamal que ne actionnaire majoritaire la ci biir parti bii di Pastef te son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a daal di gouverner non pas comme un républicain waaye dafa war a daal di gouverner comme nu ko waa parti bii di Pastef sentiré ci réew mi di Sénégal. nee nag lu war son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di jël ay responsabilités am mais même bu fekkee ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di désigner ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy tabb ci boppu réew mi na daal di xam que ne moom la Sénégalais yi daal di votel te bépp acte bu fi mën a daal di am responsabilité bi nga xam ne moom mooy jiitu moom mooy responsabilité moom ci wàllu boppam. donc ne jot na kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël ay responsabilités am daal di jël ay prérogatives institutionnelles yi ñu ko daal di jagleel waaye tamit daal di assumer pleinement rôle chef d'état bi nga xam ne moom la daal di doon ci réewu Sénégal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah. ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.